bu baax di la bay bu baax yaa ngi ñuy déglu yëpp. waaw jërëjëf. di nuyu Père di nuyu catégorie. macha allah jërëjëf Serigne Gora Khouma moom kenn la ci ñi jiite transporteurs yi mooy syndicalistes yi surtout fii ci réew bu Sénégal Serigne bi nga déggee ne tey jii nii El Malick am na ay décisions yu mu jël yóbbu ay bus yoo xam ne yu dem dikk la ca fi nga xam te ne mooy boo maraîcher lan mooy ci sa jàngat ak noo ko yëgee yow itam. waaw moom day am na ci cëram parce que day ministre de la République la. homme politique la. ndax déggoon na def benn déclaration wax ne paas yi kenn du ko yokk. dana indi police pour police surveiller oto yi kenn doo yokk paas bi. loolu lépp nag bu ma déggee gars yi di ko ŋàññi dama leen a jarul ŋàññi ndax nag ni daaw def ko woon nag ni daaw. nekkul ministre def ko woon. dëgg la kon bu ko defee ren dañuy xam fi muy waxee. dëgg la ndax ministre de la République la. dëgg la moom du ñëw boo maraîcher baa mu toog bureau nay wàññi leen paas yi baa yokk leen paas yi. li mën a wax rek mooy ne maintenir tarif bi loolu la mën a wax. dëgg la loolu bu nekk ko may. ndax daaw def ko woon kon rek bu ko defee war nañoo xam ne ndobb moo tax mu di ko def. léegi nag moom moo war a mesurer conséquences yi ci am ndax oto bi nga xamante ne dafa nay appliquer tarif normal. bu jógee Dakar dem Ndar yëpp tarif normal daa war a toog Ndar ba amaat yeneen client pour mën a yem foofu tarif normal tamit pour ñëwaat Ndakaaru. mais du yëpp tarif normal dem Ndar dawal oto ñëw Dakar lu mënu nekk. manque à gagner boobu nag vide boobu moom lañ doon fayee ko. la ci am nag da nga xam ne suñu mbokk yi doon nekk te man ànduma ci muy 100%. exemple fu ñu doon fayee 40 000. nga bëgg a waayi fay la 80 000 80 000 loola d'accord. ndax lu mu dee bu fekkee donc client bi fay na 10 000. dem retour ba au moins mu tekki 2500. pour vide bi mais boo bëggee nag client bi di war a dem. demagul moo war a fay passe aller retour bi jaaruwul. mais client bi aussi bu ministre bi ne du passé lam doon war a fay kon dafa mel ni ministre bi daa bëgg oto yëpp bu ñu demee duñ dellu si waat. ndax kenn du jënd fukk di jaay juróom. kon mbir mi waxtaan da ci war a am gis nga force amul fenn. kon waxtaan amu ci selon yow. da ci war a am. parce que tarification boo demee mag. bu mag a jotee transport day am problème. fii ci Sénégal marché boo dem fi nekk nii tarif yëpp changé na. tarif yëpp a changé fépp puisque lu ñëpp bëgg la mooy demee noonu. man daal li ma àndul mooy exagéré mais ànduma aussi ñu wax di ci def tamit ministre bi. bu amee fit wu toll ni ak dara ji gi toll ni ak maqamu toll ni taxaw na tarif kenn ko yokk te muy dëkk tarif kenn wul kaa yokk waaye tarif tamit kenn wul kaa wàññi. kon bu paase tabaski paase tamit client yooyu nga xam ne léegi dañuy damm tarif tamit xanaa ne war a yóbbu ci yoon ba ministre war naa def déclaration wax ak passager yooyu ne leen bu tabaski paase du ma may benn passager ngay wàññi tarif ku wàññi tarif dina yóbbu ci yoon. ku yokk tarif dañoo yóbbu ci yoon ku wàññi tarif dañoo war a yóbbu ci yoon man bu ko defee danaa ci ànd ak moom tabaski nag nekkul 2024 bi lay jeex. te ñi dawal oto yi ñoo war a gën a indi yërmande nag. te yërmande ji jëmuñ ko kenn ku dul suñu mbokk. li ëpp doole ci loolu lépp man li ma gën a gis loolu du xaalis. ñu fexe ba jël ay matuwaay ci wàllu code de la route. sàmmoon teg code de la route ba ñu fexe ba def tabaski zéro accident. jëlee client yi fi ñu war a jëlee yóbbu leen fi ñu war a yóbbu ci jàmm ak salaam man moo ma gënal fuuf tare bu ñu yokk baabu tare bu ñu wàññi ko. ministre bi li mu war a jëkk a wax mooy ci loolu. mais tarif kenn du bu doon fukk la kenn du yokk fukk ak benn kenn du juróom-ñeent. loolu moom mën na kaa wax puisque ministre de la république bi amul sañ-sañ wax ne wàññi leen tarif bi amul sañ-sañ wax ne yokk leen tarif bi kon li mu war a wax rek bu ko waxee du juum mooy ne ministre bi tarif bi loolu nag le maintien bi muy réclamé loolu mënu ci am sikk ku ko sikk da nga xamul lan mooy république. kon ku ko sikk xamoo lan mooy république. et que loolu mooy langage bi mu war a. mooy li mu def war na ko def moom la ministre. war na ko def fi ki des. d'accord. kaar yi mu génne. Sénégal moo nangu. ñu def transport interurbain ak le service public muy Dakarum dikk Sénégalum dikk. waaw. bañ koy wax ci jamono. santaane woon na ci taxawaay mais ñu bari dañ ne loolu jaru ko. kon dañoo dem ba am seen licence am droit Moussa Diop bi fi nekkoon moo fexe ba indi fi Sénégalum dikk indi fi Afrique dikk ñu xool ba loola am loola nag bu amuloon tamit ba léegi ministre bi am na droit population bi leneen lañ nekk lañ bëgg mu def ko. dama bëgg nit ñi di xool kii wax kan la ndax El Malick Ndiaye daaw ba la ndax El Malick Ndiaye bu ren bi la. lim doon ren moo tax muy def li muy def ren lam nekkoon daaw tabaski fi la nga fekkoon jafe-jafe ak bañ a jafe-jafe mosu ci wax mais ren nag ku ko bëgg a déyloo sa gémmiñ baa nga def naka doo jëf da nga kaa bëgg a tooñ. ministre de la république am na droit wax am na droit jëf
ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. d'accord ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. di ko bis yooyu alalu Sénégal lañ ko jëndee. alalu Sénégal lañ ko jëndee kon am na droit transporter Sénégalais yi waaye nag bu ko dugaloo ne ñun nañu toroxal bu ko reggee du am ngërëmu yàlla ndax nag transport traditionnel bi ñun ñoo ko doon def kon buñ ñu ko jéem a xañ ndax bu ñu ko ba jéemee xañ loraange la indi te loraange baaxul. d'accord traditionnel ñoo ko moom ñoo yore transport public am doole nag bu taxee ngay def lu la neex tamit gënut. d'accord Dakar Dem Dikk société la. am na droit léegi def transport urbain am na droit def transport interurbain. loolu moom man du ma ci wax. ñu ne directeur général bi def na ko moom a gënal foofu ñu ne ministre def na ko directeur général Dakar Dem Dikk am na droit ay départ am mu renforcer ko passagers yi fekk leen fa ñuy départ dem Sénégal Dem Dikk ñu fekk leen ko mais boo marché ab Dakar Dem Dikk daaw fa ñëw dafa jëlee benn client ko bu faa ñëw dafa jëlee benn client te ministre bi loolu mënoon na kaa santaane te bañ kaa def. d'accord Dakar Dem Dikk daal bu ko defoon man du ma ci wax mais ministre bi amul droit ci loola man jàpp na amul droit ci loola am na droit ne santaane ay services yu defal ko loolu mais du moom moo koy def. ok dégg nañ la jaajëf président Gora Khouma merci jërëjëf